waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Diggante Abdou Diouf ak Força, diggante Abdou Diouf ak Força déggala Força yaramam bi waaw taxaw na daal, taxaw na dégga. Abdou Diouf it ndaanaan la, waaye Abdou Diouf tam dafa géja bëri. Waaw, Abdou dafa géja bëri, Abdou dafa géja bëri, te Força champion de Afrique la woon, yàgg si mbiri Mbapat. Waaw, de yaramam mi gis ngeen ko, dégga la set na lool. Waaw, indi na doole Abdou Diouf it, indi na doole. Waaw, waaye dinañ xeex moom. Waaw, dinañ xeex moom, waaye yaakaar naa Força mi day dox si ko Abdou Diouf. Força day dox si ko Abdou Diouf ndax dina joué bore bi. Waaw, dina joué bore bi pour jëm koo plaqué. Waaw, ñu ngi xeex moom. Força dina ko daan. Waaw, Força dina ko daan, dina ko daan. Moo ko gën a bugga combat bi, moo ko gën a bugga combat bi. Mais it ko mu nokki, mais it ko mu xelaat, dina ko daan. Plaqué na la, def na ko, daana na la. Força daan na ko, Força daan na Abdou Diouf. Waaw, Força dafa wone ne moom gën a bugga combat bi. Waaw, daf ko wan ne ko maa la gën a bugga combat bi, forcé ko. Waaw, si bëri forcé ko si bëri, xeex ak moom ba pare daan ko. Waaw, waaw, dafa dox si koom, dafa dox si koom. Oy wàcce le. Waaw, daan na ko, daan na ko, daan na ko, Força daan na ko. Waaw, face am nañ dam, ma ne ko face am nañ dam. Waaw,